salaamaaleykum na ngeen def ak coono mbaa kenn yebu leen am ngeen jàmm naka Sénégal talax la réew mi rakkami rokkum layami nag dem waxtaan ak Bijou Ngoné mii ak Mbathio na ngeen def ak coono comme yàlla def na nag talax la réew mi wax dëgg yàlla dama ci waslu àq waaw ci wasa iran ak wa baati man waaw dama ni li xew ci réew mi dañ cee war a maanaam layami talax laxi voilà léegi Mbathio ginnaaw dégloo guma explication Bijou Ngoné déglu naa la nag yow Mbathio yaa ngi expliqué léegi dama lay déglu nga expliqué sénégalais yi dégg ma dégg ndax nag fii dofuñu de gis nga nag wax ba yanoo maanaam ku ko dégg da koy xam beneen bi ci topp nag mooy man de wax dëgg yàlla boo bëggee dégg-dëgg awo ama ku may faral kii que ce soit rien que la vérité na ngeen def ak coonaam ngeen jàmma mbaakeet yebu leen dañuy dem déglu Mbathio teewlu ko bu baax a baax na ngeen def waay naka ngoon Mbathio dikkal bisimilah. waaw gis ma ci man dafuma jinne jàpp ma te du ma yoreel kenn dërëm fii ma toog ni may wax yorelu ma kenn dërëm. moom suñu sekkoon affaire xaalis kenn duñu dégg suñu sekkoon affaire ay publicité kenn duñu dégg parce que man dafuma jinne jàpp ma. li ñu sekk mooy affaire logistique. ma ne ko kañ nga may defaral logistique loolu 1 mois ci ginnaaw mu ne ma jeudi balaa midi dinaa pare. ma ne ko léegi ban jour ngay pare mu ne ma jeudi dinaa pare avant 15h ma ne ko nag 15h damaa bëgg a convoquer sama exposante parce que man vendredi bi damay teel yow damaa bëgg a def cérémonie d'ouverture te dañoo sol tout blanc mu ne ma d'accord mais à ma grande surprise lundi ma woo ko téléphone ne ko Bijou mu ne ma ne ko ça va mun ma ça va ma ne ko foo ne mun maa ngi place souvenir ma ne ko ban heure ngay dem lieu bi ñuy defee expo vente parce que dama leen bëgg a woo wax leen neen di nga fa ñëw telle heure parce que loolu moo gën a correct mu ne ma ban jour ma ne ko yaa ma ne woon jeudi di nga ma defaral avant 15h ma pare da nga ne ma midi di nga pare mu ne ma non du ma ko mënati parce que laxaati talaa des mariage ma ne ko laxaati talaa suy mariage nii la ma ko waxee noonu laa ko xaati tur bi laxaati talaa des mariage ma ne ko suy mariage man lu sama yoon te nga maa defaral sama logistique ni ñu waxante woon mënuma ko mooy jeudi bi quoi wax jox ko mu wax jox mooy déedéet mooy lundi bi ok mooy lundi avant jeudi lundi ok mu wax jox ba ci guddi gi ma wax ak ñi may liggéeyal ñu ne ma loolu mënul nekk parce que 15h nga joxe rendez-vous pour sa exposant ñoo teg parce que exposant am nañu fi dëkkul am nañu dëkk Guinée Mali Côte d'Ivoire am na ku nekk jugee nga dëkk bon ok ku jugee waaw ku ñëw da ngaa war a teg say bagage mais 15h mu leer da nga ko war a teg parce que à partir de 20h bugguma kenn taxawaalu biir suñu ko doon defee donc ku nekk ñibbi sa kër comme ça dama leen joxoon rendez-vous 8h ku ci nekk bañ a lay naan damaa nelawut ma organisation boo def 3 mois ci ginnaaw doo ñëw ba benn fan benn nit bëgg lu ko yàqal du ma ko nangu mu ne ma moom mënu ko 22h ci guddi la mën a commencé jeudi pour dem 6h du matin wala 5h heure bu mu paree baax na ma ne ko pour loolu man ma tëdd sama kër wala ma toog suñ koy defee di la xaar ba heure 6h du matin ma ne ko du ma ko mën ma ne ko léegi comme d'accord uñ jox ma sama xaalis ma dem seet keneen bi ma coupé moom ci guddi gi ci laa wax mu ne du ko def mu nekk bloqué ma teg mu bloqué sama appel bloqué sa WhatsApp mu bloqué sama WhatsApp bloqué sama li sama ko woowee du jël ñi may liggéeyal suñ ko woowee mu jël ma ne comme man faalew ma ñi may liggéeyal la faale te ñi may liggéeyal ci man lañ jokk pour liggéey yaa ngi dégg ñi may liggéeyal dama leen di fay man comme man maa nday bi liggéey te bloqué na ma dama delloo sama yëf delloo sa xaalis ok na ngeen def ak coono am ngeen jàmm naka talax lax réew mi naka ngoon Bijou Ngoné Mbathio de bu fekkee nii mu ko expliqué nii la demee parce que nag wax dëgg yàlla du ma àtte teel na ndax déggaguma sa conversation parce que nag Mbathio gis nga nag àdduna yàllaa ko moom bu fekkee li nga wax lu am la Bijou Ngoné da ngay fay de yéey da ngay fay Bijou bu fekkee Mbathio ni mu ko expliqué ni la demee da ngay fay ba Moussa Ndiaye kontaan boo demee ci yoon it da ngay fay da ngay fay de da ngay fay non da ngay fay Bijou da ngay fay parce que réew mi nag doxewul noonu wax dëgg yàlla golo di bay baabun di dundee loolu xewul fii golo di bay baabun di dundee loolu xewul fii Mbathio nag wax dëgg yàlla yow sa côté à ma part personnellement da ngaa xaw a bari coow nag sa coow bari na wax dëgg yàlla sa coow bari na waaw en tout cas daal dossier bi man mënuma cee sori mënuma làkkam-ràkkam di sori ci dossier bi parce que nag wax dëgg yàlla li nga wax Mbathio bu fekkee lu am la te ni nga ko waxee bu fekkee ni la demee Bijou Ngoné da ngay fay ci wa zairan wala wa baatib man day leer da ngay fay de da ngay fay waaw bu fekkee ni la demee da ngay fay beneen bi ci topp mooy man dégg naa ci wax ji ay invitation fay 500 000 confrontation daa am fay confrontation émission bii daa am fay mété publicité daa am fay léegi yow ñu jox la 1 million
pour ay projet yoo ko waroon a toppal yaa xam lu mu ci doon du ma ci sori yow léegi 1 million yi nga dagg 500 yi maanaam 50-50 déet non bisu réew mi doxewul noonu na yeey 50 xewi na Sénégal doxewul noonu 50-50 déet da ngay joxe lépp parce que nag wax dëgg yàlla lim la doon liggéeyloo yàlla def na liggéeyoo ko lim la doon defloo mujjul sotti defoo ko kon nag Bijou Ngoné da ngay fay bu fekkee noonu la demee Mbathio ay kàddoom laa dégg ko sénégalais yu bari dégg nañ ko ci gàttal Bijou da ngay fay pour explication yi yomb ci yow leer ci yow nga comprendre ko nii xam ni bu ngeen talax-laxee layam-layami rakkam ba ci bàyyi juge da ngay fay waaw kon nag wax dëgg yàlla teel a fay nag wax dëgg yàlla day ndax bàyyi juge jamono ñu toll daa naqa deret de monsieur le juge monsieur le procureur dañoo sonn ñoom dañ ci nekk sax léegi di sonn booy ñëw ñu lay defeere sonnatuñ de bàyyi juge ak bàyyi procureur dañoo sonn dañoo fatigué nekkatuñ ci détails yu ñàkk fayda yii yéegal wàcce dañoo sonn bu fekkee yaa ko yoreel fay ko ndax boo talax-laxee rakkam mi dem ba ci bàyyi juge fan yi neexul deret de daa sonn boo fay dem mu lay defeere Bijou booy dem da lay defeere ŋàpp nga jëm ci ŋaam ngay fanaan boo fay dem di fanaan ci ŋaam léegi nag Bijou xam nga lan mooy wax ji fayal bu fekkee yaa ko yoreel ni mu ko expliqué nii bu fekkee ni la demee da ngay fay parce que nag Bijou Ngoné yow moomoo ñu wax dëgg yàlla moomoo ñu nag moomoo ñu de joob ngeen séqoon yàlla anta lu ko dellool xaalisub jàmbur lan la ba pare dégg naa ci wax di yow yaa ko imposé sax affaire yi ba mu lay tooñ naan la non lii du yaa koy def keneen laa ko jox mu def ko nga ne ko doo indil ma def ko yàlla def na ma jox la birig 1 million defoo ko ba pare doo dellooy 1 million jàmbur nga naa ne yaay danga koy dagg looy dagg yow bu nee la daggal looy dagg Bijou yow bu nee la daggal Bijou ci yoon bu nee la daggal Bijou Ngoné looy dagg bu nee la daggal looy dagg bu nee la daggal mbete bay séddoo 50-50 lii kañ la xew woon delloo xaalisub jàmbur waaye nga ne ma xew ni xajub xew Bijou bu fekkee ni la demee delloo xaalisub jàmbur bu fekkee demewul noonu ngeen talax-lax layam-layami en tout cas lenn laa leen mën a xamal Baye Ziz fan yi naka neexul dara de ndax daa sonn Baye Ziz daa fatigué de 2019 à nos jours Ziz noppaluwul lu leer laa lay wax affaire yu ñàkk fay day bu ngeen talax-laxee ak moom layam-layam ba ci Baye Ziz bu ngeen dikkee yaa ko yoreel waaw rek yaa ngi ciy ŋaam yaa ko yoreel waaw képp boo ko ci tegee yaa ngi ciy ŋaam li lay dimbali nag boo demee kon miimal Baye Ziz yaram wi neexul jamono jii de cooy wi ñàkk fay day booy dem mu lay defeere ciy ŋaam ngay fanaan voilà comme Mbathio li mu expliqué wax dëgg yàlla dafa leer te wax dëgg yàlla Mbathio ci réew mi la nekk yow miit ci réew mi nga nekk waaye Mbathio nag daa xaw a sàcc tuuti américain moom waaw mi ngi noonu jàmbaar la moom Mbathio man nag du ma intervenir ci lu ma leerul waaw mais comme ni ko Mbathio expliqué nii bu fekkee ni la demee wax dëgg yàlla Bijou da ngay fay da ngay fay moom laa ni mu ko expliqué nii bu fekkee ni la demee Bijou yaa def waaw maa def ci ŋaam ngay fanaan boo demee ci bàyyi procureur da lay dóor pen de moom procureur waay Baye Ziz daa doxe noonu golo di bay baabu nit defan la am mission ngeen seqoon yàlla def na mission ba antuwul et alors naa def ak coono Bijou mbaa kenn yabu la ni mu ko expliqué nii ne bu fekkee ni la demee moom bu coow li yegg ci yoon na ngeen def ak coono am ngeen jàmm mbaa kenn yabu la waaw mënu ma cee sori nag mënu ma cee développé ndax wax dëgg yàlla moom Bijou Ngoné déggaguma conversation waaw moom it li muy dugg ci coow daa bari waaw li muy dugg ci coow daa bari Bijou Ngoné yu mel ni bu mu lay dal ndax wax dëgg yàlla bu fekkee yàqu yow yaay 1 million yaa mag 1 million kon Bijou Ngoné yow yu mel nii buñ la ko jiiñee wax dëgg yàlla déception la gàcce la kersa la ndax yaakaar naa Mbathio mi moom it li ngay def rek lay def bu dee publicité rek moom it ci moom la fekk baax waaw kon confrontation xaw ma concentration boo ko fa invité ba pare bëgg koo dagg Bijou Ngoné nag noq ngaa bëgg lu yomb de Bijou Ngoné mais comme yàpp Bijou Ngoné yow bëgg nga lu yomb de yow invité nit confrontation mu jeex nga ne danga koy dagg 500000 loolu fan la am yow waroon koo fay yow yaa waroon a fay Mbathio Mbathio mi ban bës lay wutati ci réew mi ban koy invité di ko dagg 500000 wala muy fay ñu koy invité na nga def ak coono te yaakaar naa bu fekkee publicité képp la Mbathio dàqoo ko ndax aw làmmiñam wax dëgg yàlla damul ci poosam te wax dëgg yàlla ñàkkul fu mu ko dugal àdduna bi yëpp gis ko kon nag benn instant bu fekkee yaa yoreel Mbathio mii da nga koy fay Bijou ci wa zaa'iran nag wala wa baati man
coow li bu fekkee da ngaa yaakaar ne boo layamee ba ca Baye Ziz da lay jox ndam dóor nga sa loxo ci ëkk ndax waaye Baye Ziz daa sonn daa fatigué coowal Ousmane Sonko lii lim ci daj du ko nettali kenn boo demee bu dee yaa ko yoreel da lay noq pen defeere la lay def nag ci wa zairan wala wa baati man ak nu mu mën a demee toog leen waxtaane ko àdduna yàllaa ko moom de te Baye Ziz daa naqadi deret man jamono ji toll man Baye Ziz moom boo bëggee dégg-dégg neexul deret mooy loolu waaw boo tooñee daal bu dee yaa tooñ fayal dégguma sa conversation nag moo tax duma la jox toor waaye comme déglu naa Mbathio li mu wax li ma ci mën a analyser mooy biisu Ngoné na nga def ak coono am nga jàmm mbàkkeen yabu la yoonu jàmm soriwul bu fekkee yaa ko yoreel fay ko 1 million yi bu ci dërëm toj ndax nag wax dëgg yàlla fii kenn gisu fi invitation booy fayee nit 500 000 francs mbete ku bëgg ñu invité ko invité ba ma fay la 500 000 loolu am naa na ngeen def ak coono Mbathio de yaakaar naa jaralu ko loolu de dama ni biisu Ngoné bu fekkee yaa yoreel Mbathio mii 1 million bii delloo ko te bu ci dërëm toj bu ci dërëm tojee boo demee ci Baye Ziz ci ngaam ngay fanaan day leer voilà yoonu jàmm nag soriwul